tegu mooy damay ñëw ci Tan Miss Tan Miss Tan Miss moom bu taxawee lundi incha allahu rabbi lundi bu soobee yàlla dinañu ko bàyyi mu ñibbi man am naa ci information bu leer que Miss Diop di yaayu Mame Ndiaye Savon bu jàkkaarloog procureur incha allahu rabbi lundi dinañ ko libéré te dina dem këram fa lay fanaan lundi bu soobee yàlla yaayu Mame Ndiaye Savon dina jóge ci kaso ba te dina ñibbi jàmm ak këram te man ki ma wax information bi du waxantu te mu ngi si justice bi di liggéey lundi bu soobee yàlla yaayu Mame Ndiaye Savon dina ñibbiwaat këram comme ni Adji Mass ñibbee léegi nag leneen li ma leen bëgg a wax mooy non lundi dina ñibbi loolu man maa leen ko wax lundi dina ñibbi dafa sori rek maanaam une semaine bi nga xamante si ni moom moom ko def moom parce que une semaine dafa metti ci mag une semaine dafa metti ci mag barki Serigne Babacar Si kii mag la am ay doom yu mag mu toll ne moom même bu fekkente ne sax dafa juum kenn du jël mag di ko téye une semaine pour doo koy aate dafa bëri ci ku yor njaboot maanaam dafa bëri ci koo xamante si nii da nga am famille am ay njaboot am ñoo uuf yor kër waaw dafa bëri quoi une semaine moom bëri na léegi nag comme que décidé nañ loolu mënuñ ci dara mais lundi incha allahu rabbi dinañu ko bàyyi dina ñibbi këram moom Miss di yaayu Mame Ndiaye Savon yaayu maam nag lii leçon la yow tamit pourtant Miss génn naa fi avertir la bataille Sénégalais yëpp ay seedi Miss bàyyil TikTok bi demal toog nga jël sa kurus ñaanal say doom sa doom yàlla mel def na ko ni muy mel Miss bàyyil TikTok bi bàyyil njaay mi sax warul la toogal nga couragé di ñaanal Mame Ndiaye Savon ñaata yoon laa ko def ci ay vidéo Miss avertir naa la gauche avertir naa la bëccëg Miss jox naa la ay conseil fu ne laay fak vidéo ak lu ne nga dëgër bopp rek Miss nga dëgër bopp rek di saaga ay ndey dekk ci internet bi Miss lii lépp waxoon naa la ko jox naa la fi ay leçon de morale yu dul jeex Miss nga dëgër bopp rek di saaga ay ndey mag mu toll na yow di dagg di teg di wax lu ñaaw léegi nii leçon la boo génnee prison yàlla bul la wat wala bu defal ndànk non Miss waruñu koo wat ci diggante bi wala dal lay wat même bu fekkee benn fan nga fay def non Miss watagun ko de mënuñu ko fay wat noonu une semaine kese non watagun ko wat nan ko wala watagun ko kenn du ko wat waaw une semaine kay duñ la wat watagun ko non kenn watagu ko une semaine ñu lay wat non une semaine kenn duñ la wat une semaine dañuy réserver say karaw parce que ni nga toogee léegi yow atteegul la yow tey jii bu la atte ne da ngaa war a ñibbi fekkoon ñu wat la xanaa dañ lay delloo sa karaw loolu du dëgg du yoon kenn watagu ko bu fekkente ne dañ laa war laa atte juge bi ne bàyyi na la pour nga ñibbi karaw nga daggoon ci yow xanaa dañ koy sa xalaat kenn waru laa wat décision bi daal tant que leerul wat waru faa am une semaine da ngay toog noppalu toog tëdd di nelaw mais kenn waru laa wat téye sa karaw léegi nag buñ décidé dañ lay tëj mën na laa wat waaye fi dollu wat moom Miss àggagu fa kenn watagu ko waaw kenn watagu ko non kenn watagu ko ngeen naan wat nañ ko Miss mun wat rek la ilaha illallah ba mu jël kaale gi sànni fële ba toog di jaay xuma la Ndella Madior mais diwbul Ndella Madior ñoom ñaar nag ay xarit la ni doon ndax xam nga Ndella moom dafa bëgg maire yu mati di yeeg yu wéyul yi moom tamit mu nekk maire bu dof ñoom ñaar moom cellule bu nu nekk kenn du ñëpp ñoom ñaar moom dana man ànd Ndella Madior Diouf ak yaayu maam mais yàlla na ko yàlla génnee ci jàmm leen di moom information bi ma jot waaw mu wóor lool te wér mooy yaayu maam man maa leen wax information bu taxawee ak procureur dinañu ko bàyyi mu ñibbi maanaam danañ libéré Miss mu ñibbi lundi ak jàmm këram bu soobee yàlla yaayu Mame Ndiaye Savon lundi incha allahu rabbi dina delluwaat këram waaw léegi nag
waaye mama nu mu def ak coow li dafa mel ne waxu ci de daa mel ne ma ngay dugal ay publicité rek moom it ay mama